Ousmane muy koo xam ni yàlla dafa muur ay bëtam waaye ibbi xolam def ci alquran li may njëkkee nag ndax moom li ko yàlla may ci alquran dafa bari waaye li may njëkkee damay xool ñenn ñi may xool fii ñëpp nitu alquran rek a fi nekk bu ko defee ngir ñu testé mokkal gi du ma ko laaj ku bëgg a taxaw fii laaj na jël micro bi léegi mu defaral ma ko laaj ci alquranul karim laaj ko fu la neex ci alquran mi ngi sa kanam bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Ousmane maa ngi lay laaj ci suuratu kahfi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. yërëm nga da nga koo yërëm de acca nee na nga tareel ko suuratu kahfi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ما شاء الله حسبك waaye laaj bi bu baax Mohamed Lamine Diop inspecteur Mohamed Lamine Diop moo koy laaj ko fu la neex ci alxuraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. بسم الله عثمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. حسبك. Oustaz Mbacké Sylla moo koy laaj. بسم الله الرحمن الرحيم وما يستوي البحران هذا عذب فرات. بسم الله عثمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما يستوي البحران هذا عذب
فرات سائغ شرابه وهذا ملح الأجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ما شاء الله. ndax yéen a ngi dégg sifaatul xuruuf yi ni mu koy def yéen a ngi koy dégg bu baax yéen ñi jàng tajwid yéen a ngi koy dégg aja ñu jox sëñ Ousmane ni jaay Ousmane Gueye mu laaj ko benn laaj ko defee nag ñu demaat yeneen insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله xam naa kenn bëggul mu bàyyi mbokk yi lii day firneel rek li yàlla di wax naan bët du silmaxa waaye xol mooy silmaxa kii xolam yàlla def na ci alxuraan am na leneen loo xam ne njàccaar yu bari tey ñi ngi toog fii mokkal alxuraan waaye ku leen ko deflee woon duñ ko mën saaru alxuraan bu ma ko wax mu wax ma aaye ba mujj ca saar ba xanaa loolu doy na waar yéen a koy fekk en live ngeen koy am lii du vidéo boo xam ne monté nañ ko dara sëñ Ousmane a'udhu billahi minash shaitanir rajim fatiha ولا الضالين آمين بقرة فانصرنا على القوم الكافرين آل عمران واتقوا الله لعلكم تفلحون نساء الله بكل شيء عليم مائدة وهو على كل شيء قدير. ngir yàlla ñu jéem a téye sunu bopp tuuti rek parce que pareeguma ak moom bu leen yaakamti déglu leen baax mu ñu def na ñëpp déglu ñu def ko mu gën a diib déglu leen baax bu leen neexee ngeen ibbi kaamil yi acca ñu tàmbaliwaat fatiha ولا الضالين آمين baqara فانصرنا على القوم الكافرين ali واتقوا imran الله لعلكم تفلحون nisa والله بكل شيء عليم maida وهو على كل شيء قدير an'am وإنه لغفور رحيم a'raf ولو يسجدون إن anfal الله بكل شيء عليم توبة وهو رب العرش العظيم يونس وهو خير الحاكمين هود وما ربك بغافل عما يوسف تعمل ومن عنده رعد دار انتقام ibrahim ra'd ومن عنده علم الكتاب إبراهيم وليتذكر أولو الألباب حجر واعبدوا ربك حتى يأتيك نحل اليقين والذين هم مسلمون إسراء وكبروا تكبيرا كهف ولا يشرك بآياتنا مريم أحدا أو تسمعوا ركزا طه فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى anbiya وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. allahu akbar allahu akbar mbokk yi kii lañ njëkk a gis ci àdduna nga koy tegal muy déglu kuy jàng mu ni bismillahi rahmaani rahim mu wax la ban saar la war a jàng xanaa loolu doy na waar seetaan leen tey du ma bës ndax su ma bësee sax mën nañ ñi dañ koo déggoo keneen laay jox mu bës Seydina Omar am bësal déedéet bësal xoolal saar bu la neex nga bës jige si ba tuuti jugal tuuti acca bësal de déglu leen caméraman yi bu mënee jël ñu xool caméraman yi mën nañoo jël ñu xool voilà faaw ngeen déglu tuuti pour moom mu mën a dégg ah Ousmane naam déglul acca su waxee bismillahi rahmaani rahim rek tàmbaleel saar bi dégg nga ñu dem wala déglu bu baax xaaral tuuti Seydina bii la jël سورة النساء def leen daal
taxaw leen rek. leeragu leen ba xam nisaa yi la wala déet dañuy nisaa yi rek. ñu Dañuy déglu ba nisaa xam moom la wala déet ñu ñeen ñëpp xam ngeen nisaa yi fu mu tàmbalee. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من ديقوا لين. نفس واحدة déglu leen وخلق منها زوجها macha allah sëñ Ousmane déglu bu baax. يا أيها mooy yéen gisagu leen dara di def leen ndànk rek njaase ju bësal fu la neex sëñ njaase am bësal mu fenn bësal rek benn jëlal bii aca بسم الله الرحمن أنعم سورة الأنعام nee na suratul an'am la suratul an'am ban aaya la tàmbalee الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض macha allah déglu leen ba xam noonu lay tàmbalee mu déet الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات da ngeen a yaakaar ni soxna yi tamit duñ bës dañuy bës ni ñëpp waaw bës leen ni ñëpp soxna ki ndege yaay bës aja soxna jaara bësal fu la neex faral benn rek bës moom ndeysaan daa jooy ba xamatul fu muy taxaw aja ndeysaan بسم الله أنفال الرحمن أنفال سورة الأنفال nee na suratul anfal la suratul anfal fan la tàmbalee يسألونك عن الأنفال jeexee fan anfal ban sa aaya la jeexee anfal ban aaya moo ci mujj mooy jeex waaw والله بكل شيء عليم baraatul moo stop ñëpp xam nañ loolu nee na nag anfal la diglu leen إن الله الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال lii nationalité yëpp dañ kaa war a gis Sénégal wàccee leen fi xéewal macha allah. ana ñu gisul woon Seexu Sërif rëccu leen ko de kii moom amul naan dañ ko répéteel xoolal diglu leen بسم الله الرحمن سورة اليونس nee na sóoratu Yunus la Yunus. sóoratu Yunus ban aaya la tàmbalee ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم allahu akbar diglu leen ko baax ba xam noonu la ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم بسم الله الرحمن سورة الرحيم اليوسف nee na sóoratu Yuusuf la fu mu tàmbalee ألف لام ميم alif laam miim ألف لام را alif laam ra تلك آيات الكتاب sóoratu Yuusuf alif laam ra ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين macha allah tilka ayatul kitaabil mubiin macha allah diglu leen baax ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين Allahu akbar. mbokk yi Serigne Ousmane ci ay secondes yu néew mën na la cee limal isibu alquran yëpp insha allahu rabbi nañ ko diglu mu def loolu te duñ ci yam dina am leneen luñ ci teg seedaan leen ko Serigne Ousmane limal ma isibu alquran yëpp waaw isi bi بقرة أفتطمعون سيقول واذكروا الله تلك الرسل قل أنبئكم كل طعام يستبصرون والمحصنات والله والمحصنات فما لكم لا يهب وتل تجدن إنما يستجيب ولو أننا نزلنا أفي الأمصار قال الملأ وزنتهم الجبل وعلموا إن كثيرا إنما السبيل للذين أحسنوا الحسنى وما من دابة وإلى مدينة وما بريء فما يعلم ألف الأمر قال الله إسراء ولم يروا قال لم أقل قطاها أنبياء حج مؤمن يا أيها الذين لا تتبعوا خطوات الشيطان وقال الذين لا يرجون قالوا أن لك وما كان جاب ولقد رسلنا ولا تجادلوا وما يسلم وما يقدر وما يزوق وما زنا فنبذناه فمن أظلم يا قوم إليه يرد قالوا أرجلكم أخاف لقد رضي الله قال فما أخذكم أرحما قد سمع جمعة تبارك قلوا يا عم سبيس allahu akbar def leen ndànk def leen ndànk doyal nga heure bi may leen ko benn bii rek ana caméraman bi da nga am lu gën a yéeme. déet lii lu ko gën a yéeme maanaam ñiy def paas ñëpp moo leen ci gën a gaaw ah. aywa paas boo bisimilah ko wan mu wax la lu mu tàmbalee ci alxuraan te gisul aywa bisimilah. ana caméraman bi kaay jëlal ma paas yi ndax mu leer ci ñëpp xoolal baax fi nga xool
Ousmane ñu dem phase bu ma la wax da ngay wax bi ci topp lan la tàmbalee. caméra bi. teel sa micro bu baax ñu dem. wa ma asaabakum. ban moo ci topp. fanqalabu. ban moo ci topp. laqad sami allahu ban moo ci wa topp. iza axaza allahu ban moo ci topp. fastajaba lahum ban moo ci yaa nasruka rabbakum ban moo ci li topp. rijaali defal ndànk li rijaali yéen a ngi gis bu baax. ban moo ci topp. walakum nis. ah walakum nisf. teel ba micro bi maa ngi jégal baax cameraman taw koo dégg acca walakum nisf la nekk. walakum nisf la nekk yéen a ngi gis bu baax xam nga lii moom walakum nisf la bu ci topp. wa in aradtum. wallaati. wallaati ban moo ci topp. wa in aradtum. ban moo ci topp. wal muhsanaat. allahu akbar ban moo ci topp. wallahu yuridu. ban moo ci topp. ar-rijaal. moom moo ma gën a gaaw sax man ban moo ci topp. wallazina yunfiquun. ban moo ci topp. wallahu a'lam. wallahu a'lamu ban moo ci topp. ulaa'ika allazina. ban moo ci topp. alam tara. ban moo ci topp. walaw anna. ban moo ci topp. famaa lakum. ban moo ci topp. ma yuti rasul. ban moo ci topp. allahu laa ilaaha. ban moo ci topp. raasil qalbi. ban moo ci topp. bravo. allahu akbar allahu akbar kéemtaanu yàlla la tawféexu sunu borom la waaye nag fu mu toll mi ngi ak alquran tey bi mu ñëwee waru woon a dugg heure bii waru woon a dugg heure bii de waaye li mu tàmm fu mu toll di tax kook alquran dafa jékki-jékki mel ni ku feebar ñu yóbbu ko ci ginnaaw mu ni faaw mu yéeg jàng alquranu karim wér wallahi lazim tàccu leen wax bu baax a baax mbokk yi sëñ Ousmane ñëwal ñëwal Ousmane bismillah ati mën ngaa ñëw jërëjëf yàlla na la yàlla dooli barke